benn vocal wax fu mu commencé. waaw uy ma léegi yow man damay envoyé benn vocal wax fu mu commencé ba ni ñu xamante et tout ça ok am problème léegi day mos bi mooy lan est-ce que explique-moi mu leer day mos bi mooy lan ak affaire yi ni muy demee su ma envoyé vocal bi fu muy dem ak explique-moi daal. Ahmed man damay xalaat ñi ma xam ñu nekk ci état bi yëpp gis nga loolu soo xasee ba jàll kenn dootu la ñemee comprendre nga ñëpp dinañ naan ni gel bi nii gel bi naa man yooyu lay xalaat yooyu lay sóoraale billaay. laay bañ nag vocal bi jiitu plainte bi après ñëpp xamee sama baat tu vois mu nekk ci internet bi et tout ça. billaay mën naa jël sama responsabilité mais yow nga toog comprendre nga moom mu toog mais pas ma envoyé le vocal bi yow nga transféré ko. wala nga koy déglu loolu la ñëpp mën na koo capturer man wóolu naa la de mais ñoom wóoluwuma leen. waa kon may ma jël sama temps dégg Ahmed ça va xalaat naa ci affaire yi je suis prête en fait mais j'aurais préféré toog ak yow ak kooku ñu waxtaan tout ça kon ko instant bi nag nekkoo fi xaw ma nu muy demee. mais bëgguma ci benn risque di envoyer vocal et tout ça mooy loolu. mais Ahmed xam man lan laa gis mu gën a yomba di jënt numéro Ousmane Sonko wax ko ni cas bi yëpp dégg naa ko et tout ça explique ko nu mu demee naa ko temps laa soxla mais le reste man maa bëggul ay ma génn ci ay journal wala yeneen ak yeneen wóor na ma ne su amee sama photo dina génn comme photo gel bi nu mu génnee yooyu laa bëggul. léegi yow xoolal rek li ma la wax nii.